asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu yéen mbokk yi ñu topp ci YouTube bi ñu ngi leen di ziare bu baax di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen. lii nag ab taxaw seetlu bu am solo ci Cheikh Bara Ndiaye borom def gis macha allah doon ko yàlla may xel mu rafet macha allah tam koy jëfandikoo. dafa am ku génn ku tudd Madiambal Diagne génn ay kàddu yu doy waar lool teg ko ci deru Cheikh Bass Abdou Khadre di wane ne day mel ne. président Ousmane Sonko après 2019 day mel ne lii ko dal ni day mel ne dañ ko waxtaane woon boo déggee ni mu waxee ndax moom ci biir kàddu yi Madiambal Diagne day mel ne kuy wax ne Ousmane Sonko doole ji mu am ñoom seetlu woon nañ ko ba moom toogoon na ak kilifa yi ñu commencé ko waxtaane naka lañ koy neutraliser balaa yeneen élection yi di ñëw. Cheikh Bara Ndiaye nag def ab génn bu am solo wane ne loolu dara la amu ci dara amu ci mu wane ne Madiambal Diagne tey sos wane ne dafa wane ne taalibe la waaye nekkul dëgg. parce que ab taawam sëñ Saliou la ko tudde waaye doxewu ko waxewu ko. leneen liñ fi toftal muy kaddu général Moussa Fall muy bi ñuy bëgg a màggal Touba sorti boobu mu defoon ci kanamu Serigne Mountakha Mbacké Bachir di ko wane ne ko dafa am ñu naroon a jóg ngir salfaañe màggal Touba gi waaye nag ñoom danañ ci def seen kéemtulaay kàttan ba loolu du am. kaddu gi nga xam ne naqari na taalibe yu bëri mooy sëñ bi boo tëddee ba nga nelaw ndax loolu nekkul kaddu yu worma yu ñu war a teg ci kilifa diine rawatina en tant que xalif général des mourides ku toll na Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké ko xam ci taxawaayam kaddu yi nekkul kaddu yu teggin nekkul kaddu yu respect. Cheikh Bara Ndiaye tontu ko ci xamal ko ne ko maanaam yow couvrir président Macky Sall mu ñëw màggal si Touba delluwaat ci jàmm moo la ñor mais du càgg ne da ngaa bëgg a ñëw ngir bañ ko salfaañe màggalu Touba kaddu yi nekk kaddu yu am solo kaddu yu démentir yoo xam ne si am na solo lool macha allah. waaye leneen li nga xam ne moom mënta ñaanal Cheikh Bara Ndiaye bu def gis mooy ñaanal ko yàlla may ko mu am fan wu gudd wu ànd ak wér parce que sorti yi muy faral dafa am solo trop parce que boo bàyyi xel da nga xam ne ak wér-gu-yaramam su tante na malgré que coono yim daj ci biir kasu bi yëpp waaye day wane ne ku am taxawaay la. leneen liñ ci wanewaat tamit mooy day wane ne nguur gi ñoom ku leen saaga la ñuy bañ ak ku saaga sëriñ si nga xam ne day mel ne dañ leen a favorable mais wane ne ku mel ne sëriñ Habib si génn nañ fi teg ci ab deram kàddu yu ñaaw gisuñ kenn ku génn ñaaw la ko wala yu mel noonu ñu gis ab saagakat bu mag man tax du ma tudd turam mu nekk di teg kàddu yu ñaaw ci si Moustapha Sy te dégguñ kenn wax ci moom loo xam ne si maanaam lu jaadu la. yooyu daal doon lu am solo loo xam ne si président Ousmane Sonko dafa mel ne dafa am ñu ne ci régime bi bëgg a jeex arrangé wu leen ñu tiit di bëgg a dem bëgg nag taqal sëriñ si wane leen ne maanaam ñoom ñoo am problème Ousmane Sonko seen mën a da fekk dara amu ci. kaddu yi mu nga xam ne dafa ñëw génne ko wane ko nag day kaddu yu am solo yoo xam ne si maanaam ñu ngi koy soutenir bu baax a baax tey ñaan képp koo xam ne si am nga kaddu ku kawee kaddu yi Madiambal Diagne yi nga gën a démentir ko xamal ne li mu wax dara la amu ci day sos Cheikh Bass Abdou Khadre bu amee ay xarit am na yeneen xarit yu mu toogal di wax ak moom ak anecdote boobu mu ci joxe wane ne moog nijaayam toog nañ fa Cheikh Bass xamal leen ne waxul leen jàppale leen kenn waxul leen bàyyi leen kenn li muy waxtaan ak ñoom moo la jëm ci Serigne Touba ak kaddu Serigne Touba gi mu yor loolu daal kaddu yi am solo la yoo xam macha allah mënuñu woon a ñàkk génn def ci ab taxaw seetlu di leen jox dig daje ba beneen yoon incha allah taala wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.